أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما بوكي كون ñew ci jotaay fukel ci hadith ramadani ci téereb serigne bi di Nafa'is ad-Durar ngi toll nag ci alxadis assabia achar mooy xadisu fukkeel ak juróom-ñaar te mooy xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam ne achahwatu bànneex ba alxafiya bay aji nëbbu war riyaaw ak ngistal shirkun ak bokkaale yàlla la. xadis boobu xadis bu gàtt la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ciy leeral ne ñaar yi ci ak bokkaale yàlla la bokk, maanaam bokkaale yàlla gu ndaw la, mooy li ñu tuddee ashahwa alxafiya, mooy bànneex bu nëbbu. moom nag ñii firi xadis yi dañ ciy wuute lool ay déggin yu baree bari lañ ci indi. am nañu ko déggee ne mooy nit ki li muy nëbbu, maanaam bu fekkee daa nëbb ak mooy yàlla ci biiram ak doonte jëfewu ko sax, waaye nëbb na ko, bëgg ko ci xolam, sax ca mooy yàlla googu neex ko, loolu la ñuy tudde kon ashahwa alxafiya. waaye déggin bi ci gën a jub moom te mu dëppoog arriyaaw shirkun mooy bu ñu arriyaa ngistal nag mooy nit ki li nga xam ne da koo jëf mu feeñ, maanaam dafa def jëf ju baax te lam ci jublu mooy nit ñi yëg ko, tagg ko ca, nga xam ne defu ko daal ngir yàlla. loolu ñu bari xam nañ ko muy ngistal. bu ne ashahwatul xafiya nag mooy loo xam ne moom feeñalu ko, maanaam jëf ju baax jëm def da koo nëbbu, waaye nag bëggoon na ci xolam moom nit ñi gis ko. waaw mën nañ koo misaale koo xam ne dafa dem ci mbooloo di fa jaamu yàlla goo xam ne moom yàlla taxut, ngir nit ñaa tax. loolu yu tudde arriyaa kon bu boobaa moom jëf ji da koo feeñal. lii nag moom day mel ne ci biir néegam la tëju di ko def, waaye nag bu sañoon ci xolam moom nit ñi gis ko mën ko caa tagg, nga xam ne nëbb na ko moom, waaye nag maanaam fa mu koy defee nit ñi nekkuñ fa, waaye lam bëgg ci xolam mooy bu sañoon daal nit ñi gis ko ba mën ko caa tagg. ñu koy tudde kon ashahwa alxafiya. ñu bari ba dañ koy firee rek mooy bëgg jiit, bëgg a féete kaw jaam ñi. kon daal xadis ba looloo ko tënk. yonent bi wax ne kon bokk na ci ngistal, bokk na ci ak bokkaale yàlla te muy bokkaale yàlla gu ndaw mooy ngistal ak shahwatul xafiya boobu, te ñu firee ko noonu. nu jàll ci alxadis athamina achar muy xadisu fukkeel ak juróom-ñetteel di xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam ne indallahi nekk na fa yàlla xazainul xayri, màngasini yiw yi, wa charri ak ay yi, mafatixuha ay caabiyam arrijal mooy góor ña. fa tuuba texe liman ñeel koo xam ne jaalahoo def na ko allahu yàlla miftaaxan muy caabi lil xayri ñel aw yiw, mixlaaxan te xomb li charri ñel aw ay. wa waylun tuskare li man ñel koo xam ne jaalahu def na ko allahu yàlla miftaaxan muy caabi li char di ñalaw ay, mixlaaxan te ab xomb lil xayri di ñalaw yiw. xadis fukkeel ak juróom-ñetteel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee leeral ne sunu borom moo sàkk aw yiw, sàkk aw ay, maanaam man nga ne moo sàkk lu baax, sàkk lu bon, waaye nag daf ko wutal lu mel ne ay magasin yoo xam ne fii la ay yiw yi nekk, fii la ay nekk. magasin yooyu day mel ne nit ñi, jaam ñi ñooy yor caabi ya, nga xam ne dañ cay wuute. am na ci ñoo xam ne moom lu baax la ñuy bëgg di ca dox, di ko xeeñtu, di ko sàkku. ñooñu dañuy mel ne kon yor nañ caabi magasin yiw yi di tijji, di wut lu baax. waaw kooku moom lu baax rek lay am. ci ñeneen ñi nag ñoo xam ne moom
dañuy ñàkk tawfeex lool aw ay rek ca lañuy nekk mooy lu bon lu neexut yàlla nga xam ne kon day mel ne yor nañ ceebi magasin ay di tijji rek aw ay ñoom aw ay rek ak lu bon rek la ñuy am. waaw yonent bi leeral da nag ne kon ki nga xam ne yàlla da koo def kon mu mel ne daa yor ceebi yiw yi maanaam moom bunti yiw rek lay fëgg di def lu baax di ko wax di ko sàkku kooku moom la yàlla namm ci moom ak texe. ki nga xam ne nag moom ceebi ay la yor maanaam aw ay rek la bëgg moom la ci lay nekk ci lu bon ci lu neexut yàlla kooku la yàlla namm ci moom tuskare ak alkande. daa bëgg tënk rek ne képp koo xam ne day def lu baax di ko wut di ko sàkku ci yàlla day mel ne yor na ab ceebeem boo xam ne ma ngay tijji rek di tijji di jël lu baax loolu rek la ko lay am lu baax rek aw yiw. koo xam ne nag ci lu bon lay nekk di ko sàkku di ca nekk di ci xëyee ko gont moom day mel ne kon yor na ceebi aw ay ak lu bon di tijji rek lu bon rek lay am te kooku moom moo jëm ca safaan ba.